kër docteur Gaye àllarba bu jot fii ci UCAB FM. jërë ngeen jëf amaan mbégte ak kontaan di ànd ak seen rubrique santé ak docteur Gaye clinique maa ngi mag Ndiobène Mbacké ànd si ak rajo UCAB FM tey nag ñuy ñëw si li nga xam ne mooy brûlure nag buñ ko waxee mooy lakk-lakk. brûlure nag dafa am ay façon parce que am na ñetti xeet ba ñeenti xeet am na lu ñu naan brûlure thermique ak électrique ak chimique. brûlure thermique mooy nit ki nga xam ne dafa lakk ci lu tàng ndox mu tàng wala mu lakk ci sawara wala mu lakk lenn. brûlure électrique mooy koo xam ne courant moom moo ko maas. ak brûlure bi nga xam ne brûlure chimique mooy ki nga xam ne dafa naan xeme wala naan loo xam ne dafay lakk ci biir wala gaz tuuru ci kawam wala loo xam ne daal produit chimique la lu ci ëpp nag mooy li nga xam ñi nga xam dañuy naan eau de javel wala xeme ainsi de suite. kon ñetti xeetu brûlure boobu bu nekk rek am na ci taxawaay boo xam ne nit ki war na koo taxaw. su fekkee ne brûlure électrique nga xam ne nit ki dafay soit day liggéey ci courant wala genre wala muy repasser ay yéreem wala muy defar këram courant maas ko kooku dafa am ay degré ndax courant bi mën na koo maas soit mu maas ko maas boo xam ne du am benn impact ci yaramam mën na nekk conscient. mais bu fekkee nit ki dem na ba nga xam ne inconscient na wala mu am ay crampe ça veut dire que loxo bi mënatut a jug ainsi de suite bu boobaa yow li nga war a def mooy da nga ko war a sécuriser ni nga koy sécuriser nag mooy bu fekkee ne xam nga position latérale de sécurité nga mettre en position nga bañ koo jox dara nga woote secours ñu yóbbu ko hôpital c'est mu gën a gaawee bu ko defee prise en charge brûlé boobu moom c'est au niveau du centre hospitalier. bu fekkee ne brûlure thermique nga xam ne nit ki soit da doon togg wala diw tuuru ci kawam wala genre loolu am na prise en charge boo xam war nga ko mën a def kër ga avant nga ko yóbbu hôpital muy soit liñ naan eau tiède nga wut ndox moo xam ne dañoo am habitude nag bu nit amee brûlure domestique boo xam ne soit dafa lakk wala genre ñu jël lu mel ne ay doomu taal wala lu mel ne yenn xeetu produit yooyu def ko loolu moom nit ñi war nañ koo mën a moytu. en tout cas boo siy def ndox sax am na si ñuy xamul dañ naan lu tax nga siy def ndox donc mieux vaut que nga jël eau tiède wala eau robinet nga xam ne da nga koy jël directement si robinet bi bu mu nekk bu sedd guy waaye bu mu nekk tamit bu tàng mais ndox moo xam ne ndox mu naturel la nii nga xëpp ko fi nga xam ne moom mooy lakk-lakk bi ndax loolu dina permettre lakk-lakk bi avant muy jàll ci en profondeur di dem ba nekk brûlure profonde muy nekk superficielle nag loolu lay dimbale bu demee centre hospitalier yi faj mi gën a mën a yomb. am na ñoo xam ne nag mën nañoo utiliser ay pâte dentifrice waaw loolu aussi c'est recommandé parce que pâte dentifrice fraîcheur bi moom mooy tax quoi waaw mais li gën daal mooy nga utiliser ndox bu fekkee ne gis nga ne ndox amoo ko bu la neexee mën nga utiliser pâte dentifrice nga appliquer de façon locale mais fi ngay mujjee mooy après nga dem hôpital. bu fekkee ne brûlure chimique la muy xale yi nga xam ne dañuy fooyee eau de javel wala xeme wala genre ñu naan ko ñooñu tamit avant nga leen di yóbbu hôpital liñ si préconiser mooy nga bañ leen a jox dara ñu naan comme ay xeetu meew ak yooyu ndax ñaareew kenn bu naanee xeme ñu si bari dañ koy jox meew mu naan loolu waruñu koo def. liñ ko war a def mooy xale bi dafa war a nekk à jeun war na nekk benn temps boo xam ne waru koo lekk waru koo naan même bu demee hôpital sax normalement loolu lañ koy defal. sauf que buñ ko joxut ay garab ndax loolu liñ siy bañ mooy nga jox ko meew fekk ne produit boo xam ne dafa yemoon juste si au niveau de l'œsophage nga jox ko meew mu jàllale ko nga xam ne loolu dafay yokk étendue lésion yi maanaam day gën a yokku brûlé bi maanaam kii bi góom beeg yooyu da koy gën a yokk moo tax daal li ñuy préconiser nit ki bu naanee eau de javel wala ak quel que soit produit chimique bu mu naan waroo koo jox dara mu naan ndox sax waroo koo jox da nga ko war a jël yóbbu hôpital kon loolu lañ leen indiloon di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. kër docteur Gaye àllarba bu jot fii ci UCAB FM.